bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di santaal yàlla bu baax ci jataay bi tey ñaan mu nangul ni ko ci daraja Sëriñ Tuubaa te defal na ci lu kaw njort. ginnaaw loolu nin ko baaxoo ay bis gee dina waxtaanoon ci geneen wet gi waxoon naan dañuy tàmbalaat niñ daa def ko njëkk rek mooy bu ñu waxtaanee ci wet ki nga xam ne moo aj ci sëñ bi te foofa ñu ngi ci toll ci buntu tukki yoonu géej bi rawatina mu toll ak jamono ji nga xam ne noo ngi waajal màggal gi waaye bee weesu daa mel ni ci loolu la ñu waxtaan moo tax tey dañuy waxtaan ci geneen wet gi te mooy nag di sëñ bi indi ñaar yooyu gis naa ne mënta ñàkk mooy murid yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax mooy bu ñu waxtaan sëñ bi nag ba seen xol sedd ñu boole ci li sëñ bi indi woon nde rek ak li sëñ bi doon jàngale mat nay boole ñaar yooyu li sëñ bi indi maa jëmmi sëñ toom daa neex ci xol boobu murid yi xëy na bu seen loolu rek la nit ñi wax keneen koy wax leneen sax daanaka duñ la bëgg a diglu waaye li sëñ bi indi woon it loolu it moom mooy njariñ li nga xam ne ci la ñuy jariñoo ci sëñ bi waaye ci la ñuy xamee ni ñuy jariñoo ci sëñ bi ci lañuy jariñoo ci sëñ bi kon bi ni waxtaan ci wet gi itam ñoo ngi tolloon ci buntu iman it buñ seetloo jataay yi ñetti jataay wala ñeent yoo xam def nañ ko ci wàllu yàlla ci boobu subhanahu wa taala ak tegtal yi nga xam ne mooy wane ne amam ak wàllu ngëm wala nag boo gisee nu taxaw ci mooy ne gëm yàlla mooy lépp waxoon naa ko nit ki bu xasee am ngëm lu mu mën a defaat ginnaaw ba rek faaw mu mucc fi ne ki nga xam ne dafa wax laa ilaha illallah rek yem ci defaatut lenn lu baax donte des na mas na ko duuma mas na ko def lu ne ci yoon waaye faaw mu mucc te itam am na sansu des na ko mën a ràmb ñii ràmboo ñi mas a gëm donte wenn yoon yàlla ñoom la ñuy ràmb ñi nga xam ne mosuñoo gëm benn yoon yàlla kooku den kenn du la ràmb xanaa yàlla subhanahu moom jëfandikoo coobareem ci ñoom waaye bu fekkee ne mas nga gëm benn yoon yàlla rek insha allahu faw da nga mucc moom man ngaa jaar nag ci coono ak ñu di la fóota ka duma ka def mbir yàlla musul ci yooyu waaye faw da nga mucc moom bu ko defee nag yàlla moom ba tey gëm ko ni ma waxoon tawfeex la ju rëy yal na ko yàlla tawfeexal waaye mën nañu wax ne kenn ku ne ci noonu maanaam nit maanaam da koy judduwaale yëg ne yàlla am na loolu doomu aadama yëpp koo judduwaale boo seetlu adduna li muy yaatu ak dëkk yi li ñuy wuute xeet yi li ñuy wuute borom xam-xam yi maase nañ wax ci ne monsieur Fouta gis mbooloom ay nit ñoo xam ni gëmuñu yàlla moo xam yàlla ji nag mën nañ ko def aw dëkk nañu def ko nag nañ def ko jant bi wala ñu jàppee ko benn nit wala yu dema noonu waaye ñàkk gëm yàlla loolu mësta am ci adduna bu adduna soo ba léegi mbooloo moo xam ne mësuñu gëmuñu dara ci yàlla loolu amut faw ñu am luñ jàpp yàlla ci ñoom mën nañ caa juum nag loolu nag beneen mbir la waaye loolu lañ jàpp yàlla fi ne sax nag ginnaaw jàpp nañ ne yàlla am na ba ñu ngi koy jéem a dàkk rek loolu fi ne mën leen a musal nag ëllëg itam donte loolu it lu naqare layal la wala lu kii waaye masalan nit ki nga xam ne jàpp na ne yàlla am na mu di ko dàkk ak donte xam na ne maanaam daa xamut ne masalan lislaam masalan yéen tey buñ seetloo tubaab yi ñu ci ëpp ñoom xamuñu lislaam maanaam xam am na message bu agsi ci ñoom waaye boobu leerul ci ñoom dafa lënt maanaam islam juñ jot islam ju lënt la nga xam ne lañ jàppee lislaam ak li lislaam bokk ñun daanaka ku ca defut ay tojaanga yu rëy tooñ nit ñi ray yu dema noonu yàlla mën la dimbali ndax maanaam ahlu fatra ci lañ leen di boole daanaka
lu ko suñu borom wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula te loolu lu bari la adduna bi li ci ëpp ci ñoom amuñu maa islam ak sewut ci ñoom loolu nag jullit ñeeg fi ne borom xam-xam yi seetlu naa leen borom xam-xam daa dañoo jëm ci tar maanaam l'islam li ëpp ci borom xam-xam li ko gën a fagagal loolu ci la mooy dañoo jëm ci taral la métti tal loolu it daanaka kenn ku ne jaar na ci nit ki yu doog a doon gone nii ak taral da koy yomb ak bëgg révolution waaye loo gën a jëm mag wala yàlla defal la tawfeex wala nga jaxasoog nit yàlla yi nga xam ne ñooy nit tasoo moom da nga gën a xam ne yërmande yàlla moom foo ko takk weesu na ko te yàlla ku deful dara du la duma ci ku deful dara du la duma daal ki mi duma mooy ki xam ne lii dëgg la mu lànk rëy yëgug rëy ne ko fa ñukk wala mu xam ne muy saboté yàlla wala mu wax yoo xam ne daal ak tooñaanga bu rëy di ci ne ci yàlla xàq su loon ko ñooñu moom ñoo dul mucc moom kon jullit ñi seen yitte ji gën a rëy moo waroon doon xamle lislaam ak xamle maanaam li wér ci lislaam li wér ci lislaam nag yàlla def na fi ne nii moom soo ko dee wër Sëñ Tuubaa mooy ki mujj jàngale lislaam moom la fa yàlla waajaloon indi ko fi mu jàngale lislaam ci anam ngam leere woon xam ngeen ne lislaam waxtaan nañ ko ba tey ginnaaw yonte bi lu bari da ca dugg ngeen ko xamee rek seytaane moom yonente bu yàlla mas a yónni da koy xaar bu fi jógee mu jaxase mbir mi ci xel nit ñi yàq ko loolu yonente yépp la yàlla yabalaal beneen yonent gis nga Seydina Muhammad bu fi jógee itam yàlla yonente du ñëw waaye ay mu jëddiduna la yàlla yabal gis nañ wax nañ ne loolu net li bu dama xamul fu wér gi toll waaye wax nañ ne Sëñ Tuubaa ci mu jëm gis na iblis ci boobu ñëw na ci moom mu ne ko wala fii dañuy wax ne sëñ bi góor mag la ko daa tudde xam ne ñuy wax loolu waaye da mën a xam sëñ bi laaj ko ne ko waaw looy wut sama kër gi waaw moom yàlla dàqal na ko iblis nee na mu ne ko yow de fa la yàlla maye foofu la ma maye xam naa ne fi ne doo fi yàggaat yow moom tënga ma gaa yi nga ànd të nañ waaye sa ginnaaw dinaa yàq lu bare loolu ku ñëw seebu Xudus ñaan moom ko daa nettali noonu la ko daa waxe waaye loola foofu fu nettali bi toll waaye lu mën a xew la Iblis waxoon it nam ko defe woon ci yonente ba defu ko ci yeneen nit yu baax ñëpp noonu la ko defe ci sëñ bi ne ginnaaw yonente bi boo gisee kuréel yu bari ci la judd ci wàllu pas-pas rek li fi judd ci ay kuréel képp xamuñu toll fi ne nii xëy na yi des bëriwul ahlu sunna wal jamaati muy asaira yi ak maturidi yi ak ñi dëpp ak ñoom ak xëy na ñi tudde ahlul athar muy xanaabila yi wala wahabiya yi fi ne nii ak ibaadu rahmaan ñooñu xëy na mën nañ leen ci xaw nañ leen cee mën a dugal mën nañ leen dugal ci ahlu sunna wal jamaa ndax ahlu sunna ñoom seen papa du takfir kenn daanaka waaye njëkk loolu ca ginnaaw yonte bi rek nga xam ne loolu yonte bi lu fi jógee téeméeri at ak nangam rek ci la firaq yi tàmbali dawla bu ay ñaari téeméeri at daal daanaka maanaam Banu Abbas bi ñëwee xam nga ci la firaq yi tàmbali li ñuy wax Mu'tasila judd seen lépp ñoom ñu teg ko ci xel di wax yoo xam ne yu doy waar la gis nga qadar yeeg judd ak ñi ñuy wax jahmiya nga xam ne ñoom daanaka ak ñuy wax xachawiya ñëpp ay firaq la yoo xam ni ci biir islam lañ judd kon li ma bëgg wax rek mooy lënt yi jur firaq yooyu seytaane moo koy def te ginnaaw yonte bi def na ko bu baax a baax loolu it ku xool itam njubug Sëñ Tuubaa gi itam ak lu Sëñ Tuubaa doon woote da ngay gis ne seytaane mu ngi def mbiram mooy yu bare nga judd ci biir mbir mi yoo xam ni kenn xamut lu fu mu juddoo ak lu ko jur kon yàlla na yàlla defal tawféex yi xam li wér xam li Sëñ Tuubaa doon woote xam dëgg-dëgg lislaam te yàlla defal na tawféex yi nu di ko jàngale waat te yàlla tax dégg nga loolu gis naa dara ëpp solo kon maa ngi doon wax rek ngir jeexal foofu ngir dugg ci beneen mbir mooy jëmmi yàlla moom subhanahu wa taala kon kenn ku ne da ko moo ko njëkk a yëgal nit ki bu fekkoon dafa judd rek dugul ci benn société nekk ci benn xunti moom kese ci àll bi fi ne faw mu yëg amul yàlla fenn waaw te da koy gëm sax nag
yi weddloo yàlla mooy seytaane ak yi ci société bi ak yu dem noonu moo tax yàlla dañoo xam ne fitra doomu aadama fitra doomu aadama yàlla maanaam li yonent wax ne kullu mawludin yuladu ala al fitra mooy fitratallahi allati fatara an-naasa alayha mooy système mu gëm yàlla ak gëm yi nangu ne yàlla am na loolu yàlla ko moo ñaar rek doomu aadama fi ne doomu aadama yëpp am loolu fi ne tey ki ñu wax kenn ci ku ñu wax imam Jaafaru Sadiq di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñëpp xam di borom ngir mu rëy itam moom la ñëpp cheikh yi topp mu Jaafar yi isna asari yi moom lañ topp seen mooy fiq boobu moom lañ topp moo doon sëriñu daanaka Abu Hanifata Nu'man wala boog Abu Hanifa Nu'man ñëw na moom ñaari at di ko tërëb yow ci li ñenn ñi wax nga xam ne moom dara wax sax ne ñaari at ya ma def ci moom bu du woon ak ñaari at yooyu law la sanataani la halaka Nu'man dana ko wax Abu Hanifata Nu'man moom mag ci borom ngir yi moom ak imaamu Malik Malik ginnaaw moo ci mag ginnaaw bi Saafi moo ci xaw magaat ginnaaw bi Ahmad topp ci Malik mooy sëriñub Saafi mooy sëriñub Ahmad ibnu Hanbal kon Jaafar Saate mi ca mag ñi la bokk sëtub Yonent bi itam yaakaar moo xam bu bàyyi la teewluwut léegi nag imaam Jaafaru Saadiq moom dañ ko mos a laaj dafa am ko mos a ne ko waaw yàlla moom nu ñuy fexe ba xam ne am na dëgg Sayyidina Jaafaru Saadiq moomu wax ko ne ko mas ngaa dugg ci gaal mas ngaa dem ci géej gi dugg ci gaal mu ne ko waaw mas naa ko def de mu ne ko ndax mas ngaa taseeg géej gi yëngu ngelaw yi yëngu xam nga géej loolu ñi mas a dem ci géej dañ ko xam ne léegi géej gi yoom day yëngu duus yi di ñëw nga xam ne baaji nga xam ne fi ne moom na nga xam ne fi ne moom mën ngaa faatu léegi ci civilisation waxtu na mën ngaa faatu mu ne ko ndax loolu mas naa dal mas ngaa dem ci géej gi yëngu ngelaw li bari nga dem ba amatoo yaakaar ci moom fi ne moom jàpp ne moom da ngay faatu moom ndax ñi yore gaal gi mënatuñoo téye gaal ngir maanaam li gën a wëradi daanaka ci la bokk yàlla nu ci téye rek waaye li gën a wëradi ci la bokk mu ne ko waaw loolu mas na maa dal benn yoon mu ne ko léegi ba nga demee ba tollu foofu nga xam ne tey gaal gi yëngu na gaa yi yoroon gaal gi mënatuñ koo téye nga xam ne moom xamul leen daal fi ne moom lu ngeen def ba mucc foofu ci lu sa xel dem ndax booba jàppoo ne am na ku la mën a musal ndax booba defoo sa xel ne am na koo xam ne mën naa lijjanti mbir yi moom mu ne ko ax kay waaw sama xel kay dem na ci moom xam naa ne moom ñëkkul koo xam ni fi ne moom mën naa dalalaat ngelaw li gaal gi ne tekk géej gi dox ci jàmm mu ne ko nag kookee mooy yàlla saa yoo jaaxlee ba sa bunt yëpp tëjee sa xel kam yi dem ak donte xamoo nu mel xamoo kooku mooy kan kookee mooy yàlla subhanahu wa taala suñu borom loolu ñëw na ci alxuraan suñu borom wax na ne huwa alladi yusayyirukum fil barri wal bahr hatta idha kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi riixin tayyibatin wa farixu biha jaa'atha riixun aasifun wa jaa'ahum al-mawju min kulli makaan wa dhannu annahum uhiita bihim da'awu llaha muxlisiina lahu ddiin ba naan jiitanaa min haadihi lanakuunanna mina shaakiriin mooy dox bi nu dox nekk gi ñu nekk ci kaw suuf yàlla nu fi indi ñi nekk ci jéere ji ñi léeg-léeg ñu géej dugg ci géej gi waaye suñu borom dafa wax ne bu ngeen nekk ci géej gi nekk ci gaal gi dégg nga nekk ci seen mbégte gaal gi mën naa jëkk rek yëngu bu rëy ba ñëpp ñàkk yaakaar dégg nga foofu nag nee na man rek la gaa yi woo maanaam bu neexee daal moom ku ne ñu boole ko ci diw moom sëñ bi waaye bu fekkee dem na bu mbiri jafe moom yàlla rek la ñëpp la xel yëpp dem suñu borom nee na foofu man rek la ñuy woo su ko dee ne ma boo nu xettalee dégg nga am dootuñ ca dellu nee na bu ma leen xettalee nag ñuy delluwaat ca doomu aadama dëgër bopp doomu aadama mooy di dëgër bopp ci la yàlla bind boo gisee Seydina Moussa boo gisee moom nitam ña Moussa maanaam yàlla da ko yónni ci Firawna
Firawna boobu moom mooy yërëf nit ñi moom dara wax ne man maa yàlla dana wax ne man maa yàlla ana rabbukumul a'la ah nu mu ko waxate maanaam xaw ma beneen yàlla xamuluma leen yéen beneen yàlla mooy man jàpp leen ne man rek maa fi ne maa yàlla nu mu ko waxee jaay ilaahan xayri maanaam wax ne bu leen jàpp leen ne amul beneen yàlla maa alimtu lakum min ilaahin xayri du noonu la maanaam xaw ma jàpp leen ne yéen yàlla amul beneen man rek maa fi ne léegi nag yàlla dogal yàlla nattoo leen mbir yu bare mais dëgëru doomu aadama lay indi rek mooy yàlla dafa dean ni ko suñu borom waxee maanaam yàlla dafa indi ay mbott yoo xam ni dafa fees del dëkk bi booy togg mbott yi faw ñu dugg ci say néeg da ngay togg rek sa mbubb sax mbott yi dañ ci dugg yàlla dogal nag Muusa Firawna woo ko ne ko mbott yi di boo fexe ba mu jóge fi ñun ñëpp doon la gëm léegi Seydina Muusa xamal leen ne leen léegi bu ma ñaanee ba mbott yi dem da ngeen gëm ñu ne ko waaw mu daal di ñaan yàlla jële fi mbott yi njëkk gisatuñ benn mbott Firawna daal dellaat ca lam nekkoon ne ko loolu yi ay pexe la woon rek yorande ak lu ay bi kat moo ko ay xaa ñu ma ko la waxoon nga doon ayaati mufassalaatin ku mën a indi aaya boobu mi nga suñu borom teg ci ay yu bare la kenn moo ko dul ci alxuraan amut ko mokkal ko xam man bu ko neex rek mën nañ daay mi nga léegi nag yu bare yaakaar naa juróom-ñaar la wala juróom-ñett yoo xam ne nattu nañ ko bokk na ca ay teeñ yoo xam ni maanaam bu Musaa waxee de ba lee dañ yàlla maanaam ñee dañu toxul ñu gëm yàlla indiwaat beneen nattu mu indi ay teeñ wa xummal wa dafaadiha wa dem wa xummal mooy ay teeñ yi moom ñoom it sonal leen comme ni mbotti moom moo jiitu mbotti sax kon indi ay ba te ci lay gën a leer mi ne bu tas xaranaa da ko jiitu li muy wax ni wal jaraada wal xummala wa dafaadiha lu wëg masha Allah man maa ngi doon fii sax arsalnaa alayhim tuufaana wal jaraada wal xummala wa dafaadiha wa dama noonu la wax tuufaan moo ci jiitu kon mooy ndox moo xam ni dafa bare wal moo xam ni fépp lay dugg foo nekk mu fekk la ko bi mu leen sonalee ba sonal leen ñaan ñu wax Moussa ne ko boo ko ñaanee yàlla dindi ko dinañ gëm ñun ñëpp Firawna wax loolu léegi nag bi Moussa ñaanee ba yàlla jële ko fi mu lànk wala jaraad mooy ay njërër yar yi ngay njërër yoo xam ne dañoo bari sonn ngi fu nañu dugg maanaam seen mbubb yeeg boo toogaale njërër mënoo def luñ bëgg moom it ñu wax Moussa ne ko dégg nga am lii Firawna wax ko ne ko boo ko fi jëlee boo ñaan yàlla ba mu jële ko fi danañ gëm dégg nga Moussa ñaan mbir ya dem ñu lànk taxul ñu gëm dégg nga noonu la ko topp ba ci mbott yi ba ci teeñ yooyu ma doon wax teeñ yi ñëw Firawna waxati ko ne ko boo ko fi ñaanee ba mu jóge fi moom tey dana gëm dégg nga Moussa ñaan mu jóge fa ñu lànk bañ a gëm mu indi mbott yi noonu wat dama mooy bu ñu demee di naan ci dex gi mu doon deret waa kat Firawna waaye Moussa ñoom seen ndox yi ñu yor nekkul deret loolu lu yéemu la mooy waa Firawna ñu gëm ñëpp ndox mu njëkkati rek gis mu nekk deret Firawna woote ko ni ko suñu borom waxee fastakbaru ñoom ñëpp ñu rëy moo jàppale kon doomu aadama mooy koo xam ni
daanaka mën nañ ne yàlla mën na koo defal tawfeex as diggante soo xam day dellu ci yàlla gëmaat yàlla ngir ay sabab waaye nes tuut mu dellu ci lam nekkoon waaye yàlla moom ku ko dul daj amul ku dul yëg ne yàlla am na daanaka kooku amut loolu fitra bi yàlla bindi doomu aadama yi moom mu bind loolu fitra boobu mënees na koo jàng ci la mu waxaat ca wane ne wax ne wa iza axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim moom lañ jàng ñu jàng zurriyatahum mu teg ca ne wa ashhadahum ala anfusihim teg ca ne alastu bi rabbikum qaalu bale shahidna mooy yàlla bi dara xewagu daa dajale arwaax yëpp laaj leen ndax maanaam laaj leen ne man ndax du ma yàlla ñoom ñëpp ñu nangu ne mooy yàlla sëñ mag bi daan wax ci boo demee ci majmoo bu mag bi sëñ bi wax na ci ne ña gaaw a nangu mooy jullit ñi ña yeex a nangu mooy yéefar yi nga xam ne moom coono bu maanaam dañ leen tegi coono ñu doog a nangu ñooñu bi ñu fi ñëwee nangu ñoo fàttalikoo loolu sëñ bi wax nee na ñi nga xam nag moom gaawoon nañoo nangu bi ñu ñëwee lu tuuti moom leen fàttaliwaat ñu daal di gëmaat loolu sëñ bi wax ñu ngi ci majmoo bi bu ko defee loolu day wane ne kon wax gi yàlla wax ak ruuxu doomu aadama nga xam ne yow sa ruux gi fi ne jamono jooyee yàlla dégg na waxe suñu borom bi gëmoon na foofu itam ne yàlla am na loolee desit jooju yi nga xam ne mu ngi ci ruux gi fi ne loolu mooy fitra daanaka loolu boo ko yee tuuti rek mu daal delluwaat gëmaat na mu ko gëmoon bu njëkk waaw kon ruux moom ku gëm yàlla la ruux moom bokkut ak jëmm ji ruux ku gëm yàlla bi mu fi ñëw ngëm la fi indaale bi mu ñëwee nekk ci biir jëmm ji ak adduna beeg yi fi ne nii yooyu moo ko fàttaloo yàlla loolu moo tax yàlla yónni yónente yi pour ñu fàttali dégg nga moom doomu aadama waaw wa zakkir ak fa zakkir boo gisee loolu alxuraan loolu zikra lay wax maanaam zakkir tazkir mooy yónente yi seen mission mooy fàttali doomu aadama lam jotoon a xam bu yàgg bu ko defee Sëñ Tuubaa dafa wax nag ñi nga xam ne booba teel nañoo nangu ca jamono jooje ñoo ñoom ku leen fàttali fii ñu fàttaliku waaye ñi nga xam ne dañ leen a tegub coona forcé leen ñu doog a nangu bu ñëwee fii daanaka duñu gaaw a fàttaliku moom loo def du tax ñu del siwaat ñoom mooy doon yéefari daanaka loolu dégg bu am solo sëñ bi ko wax kon loolu moom mooy gàttal gi rek mooy suñu borom tabaaraka wa taala moom yàlla dogal na moom ñëpp ko yëg daanaka loolu xool nañ ci mën a taxaw boobu ndax bunt bi bari na yeneen yuñ ci wax bu ko dee nag bëgg na maa taxaw itam ci beneen mbir mooy suñ bi wax ne imaanukum an tu'minu billahi wa bi jamii kutubihi munazzala ak wa fawul malaikati jundillahi wa yawmihil axiri yawmi zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar jamii rusulihi mooy yónante itam boo xasee gëm yàlla ba xam ne yàlla am na faw nga gëm yónante yi itam mënta ñàkk nga gëm ko boo ko gëmul sa ngëm fi ne baaxul boo gëmee ne yàlla am na te gëmoo yónante yow yaa ko gëmul yéen a yem dañuy wax ne laa ilaha illallah foo ko fekk xaw nga teg ci muhammadun rasulullah mu doog a sotti boo ko waxagut ak yow gëmu ko léegi nag foofu yu bari mat na fee ràññale te mooy dafa am ñaar yoo xam ne bokkuñu mooy nabiyu ak rasul ñaar yu bokkuñu comme ni ngeen ko jàng rek nabiyu mooy koo xam ni nabi baat bi mu jóge ci naba mooy xibaar boo xam ne dafa bàyyi ko fa yàlla ñëw ci jaam bi nit koo xam ne yàlla maanaam wàqante naa ak moom jaare ko ci am malayka masalan kookee dañuy wax nabi kon nubuwa boo seetee diggante nit ki la ak yàlla waaye rasul nag mooy koo xam ne diggante nit ki la ak yeneen nit yi mooy koo xam dañ ko jox ab xibaar ngir mu wax ko nit ñi kooku mooy rasul léegi nag li ngay njëkk a gëm mooy li ñuy wax wax yu mooy ne yàlla dana communiquer ak doomu aadama jaari ko ci malayka yi ne yàlla dana communiquer ak nit ñi loolu lañu tuddee wax yu jëflante bi yàlla jëfle jokkoo gi yàlla jokkoo ak jaam bi loolu lañu tuddee wax yu googu nag moom it gëm ko mënta ñàkk su ko defee nun li ñu war a njëkk gëm li ñu war a gëm rek li ñu gën a war a yitteel mooy Sayyidina Muhammad mi nga xam ne moom la yàlla noonu ci noonu te mu mujj moom ñu fexe ba gëm ko ñu ko gëmee it mooy xam ne moom da doon jokkoo ak suñu borom tabaaraka wa taala ci
jaare ko ci malayka mi ñuy wax jibril alayhi salaam moo ko daa dikkal foofu it bari na sikk sàkk yoo xam ne ñu weddi yàlla dañ ko indi ak mustasriquun yi waaye yow li ngay xam mooy ni yàlla maanaam wax yu bis bi jibril njëkkee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la fa xew boo ko jàngatee da nga xam ne lii nii mbirum suñu borom la waaye du mbirum yonent bi alayhi wasallam du mbirum maanaam lu bàyyi ko fa yàlla la xam nga li ñuy wax jibril xadisu badil wahyi xadis yu bari teg nañ ko ci te mooy xadis bi nga xam ne ci la wax yu gi tàmbalee keroog ba jibril njëkkee ñëw ci yonent bi alayhi salaam bi jibril ñëwee alayhi salaatu wasalaam alayhim assalaam xam nga jibril dafa ñëw yonent bi di ko gis te boobu nelawut yaa ngi dégg yemul ci loolu yonent bi ba mu ko gisee dafa tiit jaaxle jàq gaaw wàcc dem màkk wax ko soxna Xadija radiyallahu anha fan yooyu itam ñu teg ci ab diir wax yu gi dikkatul maanaam gisatul jibril gisatul lu ca bokk mu gën a jaaxle itam ndax du yàlla da ko mere wala dama noonu mi ngoog ak yu bari yooyu ni mbir ma dikkee da ngay xam ne lii nii ma fekkoon tey gisul jibril ci bët dañuy jàpp ne mbir yi jëm la xam nga doomu aadama léeg-léeg ci yëg-yëgam danay màgg ab yëg-yëg buy màgg boo xam ni day dem ba ngay gis ay mbir yoo xam ne xayaal lay doon loolu xam nga bokkut ak maanaam gis bu bokkut loolu xam nga léeg-léeg nit ki ci xelam rek dana ci yar mbir di ko màgg di ci xalaat ba mbir ma leer ci moom mu indil ko nit ñi wala mu tëgg ay mbir yoo xam ne moo koy tëggal boppam daal bu fekkoon tey malayka mi ñëwut yonent bi gis ko ni nga toogee ne di gis keneen ku bokkut a yow waaw loolu man nit ñi mën nañ ko xalaat seetlu ma bu wax tiit gam tiit itam loolu day wane ne lii mbir mi génn na ko xam nga nit ki xalaat mbiri boppam kooka du tiit ay tiit yu metti yi nii du ko ci fekk xam nga xalaat boo xam ne nga ko yar di ko xalaat di calculer di seetloo ci doon rek noo koy rafetal rek noo koy joxe nii loolu tiitaange yu ëpp yi fi suñ yonte bi doon tiit nii ba ñëw daanaka ay fan yoo xam ni daanaka moom dañ ko doon yóbbu sax ci Waraqatu ibn Nawfal xam nga loolu day wane ne kon lee moom génn na ko moom du mbiram te keroog la njëkk a gis Jibril itam te bu njëkk loolu xamutoon mbirum malaayka loolu lépp da ci fekk te xadis boobu xadis la boo xam ni mu ko waxoon ci dara amul lu ko gën a wér ndax xadis mutawaatir la mutawaatir waxoon naa mooy ci lislaam dañu am nattukaay yoo xam ni bu def xibaar na ni ñuy natte ne wér na wala wérul mooy ni xibaar bi dañuy xool ki ko nettali ak kak ko nettali ba mu àgg ca ka ko wax su ñooñu wéree ñu xam ni kee moo ko wax kon su fekkee ñooñu nag wéruñu wala sikk sàkk nañ ñu xam ne kon xibaar bi mën nañ ci sikk sàkk misaaloon na ko yaakaar naa ci ne masalan xibaar boo xam ne masalan si Abdourahman nga xam ne ñëpp xam nañ ko te wóolu ko moo ko wax ne si Abdou Xudoos moo ko nettali masalan ni borom daal moo ti moo ko nettali ni borom daal moo ti Sëñ Tuubaa ko nettali ñii nga xam ne xam nga leen ñu nett leen de ñëpp ay nit ñu ragal yàlla lañ tey waaye loolu bu dee ci xadis moom ak mustalah xadis fi ne benn bu mel noonu rek duñ ko nangu du tax ñu jàpp ko yaqin duñ jàpp xabar yaqin yi duñ ko jàpp loolu zanni du ko génn kon loolu lañ tuddee xadisu aaxaat mooy kenn ko nett lu jële ci kenn moom ak ci yonte masalan lu mel noonu fi ne bokkut a xadis mutawaatir mooy càllala gu mel ni gii ma la wax si Abdourahman nga am ci masalan téeméer ku mel ni si Abdourahman net di jëlewaat ci ku mel ni si Abdou Xudoos jëlewaat ci ku mel ni borom dara mu jële Sëñ Tuubaa loola nga am ci masalan téeméeri càll lay mel noonu loolu lañ tuddee mutawaatir nga xam ne moom xel mëntu nangu ne lii moom wérul moom bu doon benn càll la rek du doy léegi nag alxuraan lépp nag xadis mutawaatir la dikk waaye xadis yi da ci am lu tuuti loo xam ne mutawaatir la am li ci des moom amul tawaatur ndax loolu daa yombut xam nga waaye xadis bii ñuy wax ne nga xam ne mooy bi Jibril njëkk ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom tawaatur boobu la am kon yow loolu li tax mu ko indi rek mooy li ngay njëkk a bàyyi xel mooy xam ne yonent bi ku daa jokkoo ak suñu borom la te wax yu googu lu wér la te maanaam yonent bee ko wax dégg nga ne moom doon jokkoo ak suñu borom te anam gam ko gi nga xam ne moom la jokkoo bu njëkk bi amee day wane ne lii mbirum yonent bi nekku ci ndax dafa gis malayka mi
dégg nga moom ko gisee itam tiit mu rëy la ci jëlee daw ca këram ndax xam nga moom danaa dem xaaru xiraa ak Makka 2 kilomètre la daa nekk di ko wéet njëkk loolu fan yooyu danaa def lu mu gént bu xëyee nam ko gisee woon nam ko géntoon la ko gis loolu soxna Aysa ne def na ko juróom-benn weer yoo xam ne lu mu gént rek bu xëyee nam ko génte woon noonu la ko gisee waaw mais juróom-benn weer nag ci la ko Jibril dikkal nag bu ñëwee Jibril daa dikk di malayka fekk ko fi mu toog dégg nga xam nga loolu da koy wutaleeg lu mel ne tey masalan xam nga ci diine yi fi ne rek gis ngeen diine yoo xam ni lañ cey wax waa ji yëfi boobam la moom mooy xalaat ak loo xam ne da koo dikkal nga xam ne lépp mu weesu ko moom jëmmam ay xalaat yoo xam ne moo koy togg ci moom ba mu ñor mu génne ko yooyu mën naa wér mën naa bañ a wér daa wuteeg loolu lii masalan tey koo xam ni beneen jëmm boo xam ne du mbindeef masalan tey malaayka moo ñëw mu gis ko ñaar yi wute nañ lool tiit gi mu ci tiit it loolu lu am solo dafay ne ci mbir mi ndax bu fekkoon lu muy togg ci xelam la loolu du aaji tiit bu fekkoon tey koo xam ne yaa ngi togg ay xalaat ci sa xel rek da ngay tey jële tiit nii di sonn ni mu daw këram naan nañ ma muur ak nañ ma sàng yooyu noonu su fekkoon maanaam booy togg sa xel ay xalaat noonu la la dikkee loolu baa kon nga gis mboole mu fakkiroon yeeg xalaatkat yu mag ñëpp ci tiit la ñu dëkk ay xalaat mu toujours muy rot nga di ko gën a càmbar ci sa xel dégg nga muy dem rek kon yooyu noonu yu ci am solo la te itam suñu borom mënoon na ko def mu maanaam mu dikkal ko noo xam ne du ca tiit du ca def dara loolu mënoon na ko waaye suñu borom ni mu ko wane nii gis loolu du ci am solo ndax xamoon na ne dana am ñoo xam ne dañ dem bay sikk sàkk ci mbir yooyu di ci xalaat moo tax mu indee ko noonu ne ko noonu itam toog gi mu toog dox tuuti rek malayka mi gisatu ko mu inqitaaxu wax yi maanaam dikkatut waxatut ak moom kenn dara dikkalatu ko ba waa Makka di wax ne muhammadun xalaahu rabbuhu dañ ko waxe ba bañ amee ay weer ñenn ñu wax ay at maanaam wala moo siir dañ ci wute waaye ci la suñu borom wàccee saar woo surtout duha maa waddaaka rabbuka wa ma qala xamal ne suñu borom moom bañu la bàyyiwu la itam maanaam diir boobu mu dogoon loolu lu am solo la itam ndax bu fekkoon mbirum boom la toujours maanaam wala boog loo xam ne mbirum boom la noonu mu ci jaaxle ba waa dëkk bépp na ko yow fi ne sa yàlla ji dalaa bañ dalaa bàyyi fi ne te yow moom nga seet beneen yàlla waaye yàlla jooju moom bàyyi na maanaam bu fekkoon ne mbirum boom la du loolu du ci am xam nga te du am solo yëpp yàllaa ko defee noonu ngir day wane dëggu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak beneen mbir itam mooy yonente bi njëkk ñu koy yónni dëkk bépp al amin lañ ko tuddoon amin mooy ku wóor koo xam ne lu waaye di dénkaane moom nga koy dénk ni gis nañ bi muy gàddaay di dem Madina Munawwara dafa bàyyi Sayyidina Ali dafa bàyyi ngir bu xëyee suba yi ñu ko dénkoon mu delloo ko dina ñoom booba noonu nañ ko di ko waaj a rey di ko tëru ak yooyu yëpp te lu ci waaye am looy dénkaane moom nga koy dénk ndax keneen koo ko dénk mu sàkkal ko fa ci dëkk bi loolu itam xel nangut ñeent fukki at 40 ans yoo xam ni da nga ko dëggu nga xam ne wóor mel noonu xëy suba rek soppa xam ne ko di wax yeneen yoo xam ne dara wéru ci loolu xel nangu ko xam na ba tey ci yu bare bari yoo xam ne boo seetloo dangay xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam it moo wax kon ne alquran jii ni li alquran ji yàlla wax yàlla dégg nga maanaam xabar yi yëpp wër na maanaam wax mutawaatir la di kenn ne alquran wax yàlla yooyu yonente bi moo na ko wax yaa ngi dégg maanaam alquran nag wax yonente bi ñaara ko wutale yonente bi li mu wax lépp lu yonente bi wax rek wax yu la waaye ñaar dafa am wute mooy alquran mooy loo xam ne baat yi yàllaa ko tànn waxe ko noonu mooy wax yàlla la joo xam ni yàllaa ko tànn li yonente bi wax nag mooy xadis qudsi masalan loolu maanaama la ko yàlla sotti ci xelam mu wuti baati boppam moom tëgg ko seet nga wax dañoo wuti boo gisee njëlbeenu lislaam yonente bi di wax ne bu kenn bind xadis yi li may wax ni bu ko kenn bind deneen bind alquran kese ne loolu lu ci am solo la mooy booba biñ doxee tuuti rek ñëpp dañu daal di xàmmee alxuraan ak loolu alxuraan moom ñëpp ko xam alxuraan loolu alxuraan mu bokkuñu daal alxuraan bokkut ak beneen wax waaw bokkut ak beneen wax fi ne ñi yàlla may fatxa ku mel ne Cheikh Cheikh Abdoul Aziz Dabakh mooy ko xorom koo xam ne jëmm joo xam ne jàngut dara aw xarab jàngut alxuraan jàngut ci dara
boo ko tamit tëjaloon taajuroon kaamil du ci xam dara waaye bi mu yàlla jaamu yàlla bu yàlla defal ko fatx boobu taalibe bi damay fàttali mu tudd ki bind Ibris moom wax nañu Ibris benn doone ñu ko seet moom Ibris nee na man daanaa ko seetlu jël ay alxuraan jël alxuraan ak xadis ak ay arab yoo xam ne arab yi kese la tegal ko waaw dama koy jaxase su ma waxee baatam alxuraan indi la ay jumla boo xam ne ay arab indi lool waaye nee na bu ma agsee ci alxuraan dama wax ne loolu alxuraan la su ma waxee xadis bu nu ma lii xadis su ma waxee maanaam loo xam ne arab yi kese la mu ne ma loolu kat bokku ci yooyu lu yéemu moom dana nettali naa yaakaar naa ba tey ne sëriñam boobu ko doon jàngal nga xam ne bu waxee xadis boo xam ni wérut bu nettalee ba àggal buñ jàngee ba àggal mu ñëw ne ko dama yaakaar xadis bi nga la wax daa wérut te moom dégg wax ne jàng nañ daanaka ba jàng na daara ji ay fan an bari lañ ko limal yoo xam ne am na ko te daanaka surtout lay li weesu ci njàng léegi góor gi laaj ko yow xadis yi noo ko xamee yow mu ne ko fekk boobu da ko def ay yoon yoo xam ne saa yu wax xadis mu ñu ne xadis bi may kan daa wérut mu ne ko yow xadis yow lu si yoon ci mbirum xadis nooy xamee xadis bu wér bu wérut mu ne ko dama seetlu xadis boo koy wax damay gis genn leer gu muy àndal di génn leer googu na day am yoo xam ne boo wax yenn xadis yi du ñëw ma yaakaar ne kon xëy na yooyu nga xam ne amuñu leer googu mooy yi wérut fi nga lan mooy yi wérut masalan kon jëmmi yonente bi ci njëlbeen li mu njëkk a def mooy ràññanle alxuraan ak xadis yooyu dafa ràññi ko ba ñëpp xam ko nekk noonu lii wane ne yonente bi ku dëggu la yëpp ne ay mbir la yoo xam ne ndax jamono ji ci lépp dana ñuy sikk sàkk maanaam li nga xam ne yëpp yonente bi ku dëggu la ku wér la nga xam ne amul sikk sàkk nañ waxoon ci yàlla loolu dafa am ci yonente bi nga xam ne da ngay càmbar ba xam ne kii lii ni ku dëggu la te lu wér la bokk na ci mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam fi ne daanañ ko laaj ay mbir te du ca mën a tontu day wax ne dem leen ba ëllëg bu commencé wax nag day wax ne insha allah am na jamono joo xam ne suratul kahf bi boo seetee laaj yi ci rot sul qarnay nekk ak lan ak asxaabul kahf ci boobu ak maanaam borom tool ba ak waajam dëkkaloon maanaam faqir ba nga xam ne moo dëkkoon ak nit ku am alal ka boog laa ko wax boo gisee ñett yooyu daanaka moo cëpp solo ñetti xisa yi ak xanaa xudar ak Seydina Moussa alayhi salaam boo seetee xisa yooyu xam nga daa mel ni yahudi ñoo ko laaj mooy leen dem leen bu ëllëg ngeen ñëw moo tontu leen xam boo daa def boo ko laajee rek mu ne demal bu ëllëg nga ñëw bu soobee yàlla dana la tontu bu ca guddi ga yàlla wàccee ko aaya bi mu jéem bu waxal leen aaya ba la ci yàlla wax keroog nag bi yahudi ñëwee nag mu dem yonte bi fa waxut insha allah léegi yàlla am ay fan saa yu yahudi ñëwee rek sëñ bi laaj yi ñu doon laaj mu ne dara wàcce gudd dem ba ëllëg dégg nga ci ànd sa yahudi ñëwati sëñ bi suñu laaj yi ñu ne ko dara wàcce gudd waaye kenn dem ba ëllëg yahudi dañ doon dingat yonte bi alayhi salaam dañ ko doon dingat bu metti yahudi bu ne ko yow damay kanal da nga mën a tontu ci laaj rek ndax yooyu moom xis la yoo xam ne xam nga yonte bul fàtte ne ummi la ummi mooy ku mësta boo ko bindoon turam du ko xam loolu yéemul loolu suñu borom moo ko wax ne wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab maanaam njëkk yàlla di ko yónni mësta mën a tiim ab téere xam ca dara ummi la ummi mooy koo xam ne mësta jàng dara wala taxutuhu bi yaminik mësta mën a bind itam dawul bind du wax du liir loo ko bind du ko ummi loolu yàlla ko préparé noonu ngir ndax dafa wax ne idan lartaabal mubtiluuna bu fekkoon daana bind di jàng nii di liiri téere dinaa ci téere yam doon liir ci la ko jële léegi nag moo tax yahudi ñëw indil ko xissa yoo xam ni xudar ak Muusa mo loolu xissa yoo xam ne jamono jooje bokkut a jamono ji boobu ay téere amul boobu labbe yi li ñuy wax xaqaam yi mooy labbe juif yi ñoo mën a xam yooyu waaw dégg nga léegi nag ñu indil ko xissa yi nag laaj ko yónte bi fekk foofu bi mu wax dañ waxut
dafa dala waxut insha allah waaw moo tax ay fan bu ñëwee rek fekk ay dikkagut la bay delsi mu ne naa mbir mu dikkagut di dem leen ba ëllëg la bay demaat bu ëllëgee ñu desaat ne ay wàccagut mu jël la bay maanaam kii juif yi tàmbali di ko ne yow xanaa yàlla moom yow li nga xam naa daa leerul ci yow wala boog da nga gis nga xam ne lii mën a koo xam boo ko mënoon xam wax tànn nga ko bu yàgg waaw ñu nga ko ba suñu borom wàccee nag suratul Kahf gis ngeen ci la ko wax ne ko wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan bu ma juumee na den ma jubante dégg nga ay man léeg-léeg mu jaxal waaye bu jubante ko wala mu jàll wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah wala ci teg maanaam bul waxti dara danaa ko def te tegoo ca insha Allah loo naan danaa ko def ëllëg da nga xam ne insha Allah ñàkk gi mu ñàkkoon wax insha Allah moo tax yàlla loolu bokk na ci firndeel ne lii nii maanaam wax yu la ku jóge ci suñu borom bu doon mbiri boom yahudi bu ñëwee ñëwaat kay tontu leen bu yàgg yahudi nga xam ne dañ koy wedd si indi ko ay laaj yoo xam ne jàpp nañ ne mënu koo tontu moom saa yu ñëwee rek mun na dem leen bu ëllëg loolu bu ñëwee ay yoon ñëwaat te tontuwu leen yahudi dañ ko tam wedd ne ko yow yi nga doon daa yomb rek ay yi nga xam ne daa nga ko dégg waaye yi nga xam ne xamoo ko yow mënu ko tontu bu doon mbirum boom la boole daal di moom bu ñëwee ñaareel ba ñetteel moom faaw mu lijjanti lu mu leen wax bu doon koo xam ne wérul waaye li nga xamal ne waxi yàlla mooy gis nga diir boobu bépp tontuwul ba yàlla wàccee saar wi indi na mbir ma dem indi xese yëpp indi bu ci nenam dem mu sootu gaaw mi ngoog muy dem rek kon yooyu daal mooy yi ëpp solo ci nga xam ne yow da ngay gëm kon ne yonente bi itam amul sikk ne yàlla ko maanaam dafa am ay tegtal yu wér yu bari yoo xam ne mooy tegtal ne kii yàllaa ko yónni mënta nekk lu may yonente bi yàlla am na yoo xam ne bu ñu àggee ci buntu bu alxuraan bi dinaa ko indi mooy jëmmi alxuraan yàlla da cee nettali ay mbir yoo xam ne benn waaye bu doon dund ci junni at ak ñeent téeméer ci ginnaaw mënu ko woon a xam maanaam fi ne nii dañoo dem ba science da nga màgg ba découvrir ko ñu doog ko xam waaye junni at ak ñeent téeméer ci ginnaaw dégg nga benn doomu aadama boo xam ne ma ngi ca digg àll ba xool nun ñu fi ne nii rek tey mag ñi nga xam ne dañoo yaroo ci àll ba noonu daanaka doon duñ jël ci ñoom ay information ay xibaar daanaka li ñuy wax duñ ko woon wax dañ jàpp ne mag ñi dañoo yow wut dal jàppal nag junni at ak ñeent 1400 ans ci ginnaaw koo xam ne ab ma nga dugg ci digg àll ba jàngul wenn xaraf di wax ne suuf si dafay wër boppam masalan nga waxee wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab maanaam suuf si moom niir yi nga gis nii daw maanaam suuf si ci moom day wër day dox wa samsu tajri li mustaqarrin laha wax ne jant bi itam gis nga moom it day dox kullun fi falakin yasbaxuna kenn ku ne mi ngi ci benn route boo xam ne ci lay jaar di daw jant weeg weer weeg suuf seeg yeneen kawaaki yi nga gis yëpp loolu rek fi ne wane na ne kii Moustapha sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi la yonente bi yàlla la ndax loolu nit mënu ko woon a xam ndax loolu bañ ko découvrir yàggul église bi ba ci ay 15e siècle lañ jàppoon te nga xam ne adduna sépp loolu lañ jàppoon jamono yooyu mooy suuf si mooy centre espace bi nga xam ne borom xam yi njëkk a découvrir ne da nga suuf si da nga am daa topp ci jant bi ñoom dañ leen a rey fi ne Galileo ak ki ñuy wax Copernicus fekk nañ ko wax ci arab ñooñu dañ leen a faat tëj leen lañ leen di faat ndax yéen li ngeen wax loolu boobu daa juyóog li adduna sépp xam Galileo moom lañ tudde léegi yu bari gis fekk na ay jumtukaay yi xam-xam yi ñu gis moom lañ ko tuddee ak Copernicus ñoom it juum nañ boobu noonu dañ jàpp ne boobu jant bi mooy centre mbir mi ñoom it ba tey demañ ba waaye li ma bëgg a wax mooy boobu yëgul bi adduna sépp ci loolu lañ mention loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam information bi mi ngi ci alxuraan loolu rek doon na ko ne rasulullahi la sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen kon yonent bi itam ne ma ko waxoon boo càmbaree ba xam ne yàlla wér na ne am na càmbar ba xam ne rasulullahi itam yonent bi yàlla léegi da ngay mel ne rek ku dem ci docteur
docteur boo xam ne gëstu nga ba xam ne kii ku mën a faj la bul lijjanti lim lay bindal ak doom yi mu lay jox yooyu bul lijjanti lu mu maanaam bu la joxe doom ne la dee ko naan bii suba bii ngoon dee ko defee ni mu la ko wax bul lijjanti doom yi naa ci sa pax ni ko dee ko def ñaar masalan boo demee ci docteur boo xam ne wër la kii mën naa faj da nga ko jëbbal si bopp rek mu ne dama lay opéré nga nangu talaata na nga xëy si te boo bul ndekki boo ñëwee doo ndekki ñun ñëpp gis nga noonu la doo ndekki boo ñëwee mu xar sa jëmm jël ay paaka di dagg dañ koy bàyyi soo noppee mu jox lay ay ordonnance ne la léegi bàyyil ceeb moom bul ko lekk te dégg nga doom bi itam boo lekkee ba ci digg bi nga jël ko bii moom suba nga ko jël bii nag bala ngaa tëdd nga ko jël am na ñoo xam ne dañoo bàyyil woor bul woorati su ko dégg nga bàyyi woor ndax li ko mooy da nga wóolu waa ji da nga ñëpp dañoo maase ne kii mën naa faj moo tax nga bàyyi ko rek lu mu la wax nga def ko yàlla itam ak yonenteem boo gëstoo ba xam ne am nañ ba seenu mu wér la ne seenu am wér na noonu lañ mel bul lijjanti li mu lay def maanaam julli da am ñoo xam ne waaw julli sëgg bi nu sëgg yooyu noonu maanaam luy njariñ xam nga day am borom xam yoo xam ne dañu ci teel ay téere ba ngeen di xekk moom rek naa waaye yow jullit bi moom yooyu bul ko lijjanti luy njariñ gaaneel del sëgg yow del sëgg ni rek sa alal it neen del joxe del génn joxe mooy as màkk itam dee fa dem nga dem màkk boo demee itam màkk lañ ab néeg lañ tabax ni ay doj ngay wër juróom-ñaar ak di fanaan ci minam nga xam ne ay doj la daal nga dem fanaan fa ay fan su ko dee wut fa ay doj dem ci jamono xaq ba ak yooyu jamono di sànni ay doj yoo xam da ngay sànni xam nga yooyu moom li ma la wax boo jéem a lijjanti mbir mi daanaka doo dem yow da ngay xam ne yàlla am na yonente bi itam yàllaa ko yoon yi ñu la digal nii bul ci lijjanti yow xam ne yow moom yaa ngi mel ne ku nekk ci docteur bi rek fi ne bul fi ne docteur yi fi ne am na léegi fi ne comprimé yu ñuy wax comprimé far nañu ko al aqrasu wahmiya lañ ko tudd ci arab moo xam nañu ko wax ci tubaab mooy comprimé moo xam yoo xam ne du faj dara nekkut itam ndax dañoo gis ne doomu aadama léeg-léeg feebar yu bari bari ci xel mi la ne yaa yëg ne yow da ngaa feebar nga jëkkee gis ne da ngaa feebar waaye boo dindee ci xel ne da ngaa feebar fi ne moo tax boo ñëwee am na ñoo xam ne jox doon aqras wax mi yooyu nga xam ne bu ñu la ko joxee doom bi du faj dara waaye yëg gi nga di docteur bi wax ki mu lay wax ne lii moo koy faj boo koy naan na nga daa tam na tane waaye yow fi ne mbir mi ci sa xel la nekkoon loolu ne lu am la te bari loolu sax kon yàlla daal noonu la si ko gëmee waxoon naa fi yaakaar naa misaal moo xam ne moo gën a leer lépp mooy yàlla boo koy gëm da ngay gëm bil xayb yu'minuuna bil xayb loolu la suñu borom wax waxoon naa ummu Moussa mooy waajuru soxna si nga xam ne moo nekkoon yaay Seydina Moussa alayhi salaam nga xam ne moom dafa am doom mu di ab liir yàlla ne ko fa idaa xifti alayhi fa alqihi fil yam maanaam bu fekkee doom ji da nga te fekk booba jamono yooyu Firawna da doon def liir bu judd rek mu rey la liir bu judd mu rey suñu borom nag wax yu ko xamal ko ne ko su fekkee da ngaa yaakaar ne doom ji boo ci amee menum tiit dugal ci géej liir bi loolu bu doon suñu jamono ji ku ñu ko diggal fii doo ko def sax jigéen ñi dugal ci géej gi yow xale kay bu liir kay bu doo ko judd kay dinaa la wax leen waaye jëlal nga dugal ci géej gi loolu kay moom maanaam ne tey loolu suñu façon rëy na la waaye ko fi ab sëriñ waxoon nit daanaka daal sëriñ bi daa bëgg a rey sama doom ji waaye doom ji moom waaye Umu Moussa bokkut ak ñun mu dafa gëm yàlla te yàlla dafa daa xifta alayhi fa alqi fil yam wala taxaafi wala taxzan inna raaduhu ilayki wa jaa'iluhu min al-mursalin waaw nag ko yàlla waxee rek mu daal di koy sànni moom ci géej te kooku mooy Moussa alayhi salaam mi ngeen xam di bu yonant yàlla def géej gi ndax géej moog jéeri ji ñooyam sëñ li ñu téye ci jéeri ji ba duggun ci biir suuf si fi ne moo téye géej gee bu ngeen sëñ Tuubaa bi muy loolu danañ ci ñëw xam naa ca kii waaye sëñ Tuubaa bi muy sànni der bi ci géej gi dem maanaam moom booba loolu rek moo nekkoon ci xelam ci li ma jàpp
moo xam ne géej gi ak jéeri ji ñooy am fenn fu ci wóor dëgg amul bu dul woon nag di nga am kaaraange ak suñu borom fenn fu ci wóorul it amul ndax lépp yàlla ko téye yàlla mi téye ponkalam gaal kay ci kaw mu mën a daw ci kaw te nuurul kooku mën a téye doomu aadama jële maanaam pas-pas dëgg rek ci yàlla mooy loolu mooy nga xam ne yàlla ci moom dara tëwu ko te keroog ba nga jàppee ne yaa ngi ci lu wóor keroog nga gën a nekk ci lu wóor dara wóoru daanaka maanaam fi mu ne nii ni ma ko waxee lu bari war biddiw boo xam day fii ci kaw jaww ji nii rek ay doj yu bare bari wër kooku yow nga xam ne doj bu fi action bi rek moom lu sedd kuy xam nga loolu suuf si moo te suuf si fi ne couche bi nga njëkk jot suuf si bu weesoo fi ne sawaraa fi ne mooy volcan yi nga gis léeg-léeg ñu bët génn ci suuf loolu lu nekk ci kaw ci jàmm loolu yàlla dong mënu fi téye sëñ bi man léeg rek damay wax bu fàtte sax dama doon wax waaye li ma bëgg a wax mooy kon yow mi noonu waaye yàlla des koy gëm bil xëy bi islam itam yow bul def lu ne nga bëgg a lijjanti lii lu ko dal taa yàlla digal na ko boo xasee gëm yàlla moom lu mu la wax rek defal lool bul lijjanti léegi nag teewul nag lu ci ne yu ci bare bare xam nañ xekk ma ko xam nañ njariñ la loolu tawfeex la waaye bu mu la yitteel yow bu mu yaakaar bu nga xam ne loo xamul njariñ la doo ko def déedéet kon yaakaar naa mel na ne noo ngi guddal merci naa taxalu foofu bëggoon na ma indi yu gàtt yu am solo mooy yoo xam ne mënta ñàkk ci gëm gi nga gëm yonente yi mooy li njëkk mooy nga xam ne yonente yi aadama moo ci jiitu aadama bi yonente la lu mel ne ilmul biologie loolu yaakaar naa beneen darsa lay mën a doon ilmul biologie mooy dafa am nga xam ne te maanaam dafa am ay théorie yi ñu gën a sukkandikoo boo ko ne théorie Darwin nga xam ne dañoo ne nit ci yeneen bànqaas yi mbindeef ay ci lañ sosoo loolu wérut loolu moom wérut loolu moom faaw nga gëm ko bu bëggee gëm yàlla faaw nga gëm lii mu wax nii parce que loolu nag doon ci ñëwaat insha allah ci bu gën a yaatu insha allahu taala waaye loolu moom wérut maanaam mbir yi nga xam ne moo doon démb ay junnaat ci ay milliards ci ginnaaw loolu kenn mën laa wax la ci xewal yëpp ay théorie la doon théorie itam mën naa wér mën naa bañ a wér dañuy jël yoo xam ne yu xew nii fi ne di ko natta yi xewal waaye doomu aadama moom faaw nga jàpp ne aadama moom ab yonent la woon te mooy bàyyi nit ñi ñu xam ni yàlla ko sàkk ba mu ko sàkk itam dégg nga ci moom la doomu aadama nit ñi nga gis ñëpp bàyyi ko incha allah danañ ci ñëw bu gën a yaatu wala da nga koy gëm wari gëm ne ki mujj ci yonte mooy ki buñ ci yonte yi mooy sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ci mujj loolu ba tey faaw nga gëm ko loolu ba tey ci ñuy gëm la ne yonte moo ci mujj ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaataman nabiina wa ñenn njàng wa xaatiman nabiina lu mën a xew mooy wa kaana lahu bi kulli shay'in aliman mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom mujj ci yonente yi ginnaawam yonentu dikkaat Isa danañ alayhi salaam wax ne dana ñëw ci mujj jamono waaye moom bu ñëwee du indi lu yees ci biir diine l'islam ci lay ne waaw bu ko defee itam am na ñu yàlla tudd ci alxuraan seeni tur ñooñu daanaka moom la sëñ bi way ci sindiir mel na ne am na tuuti wuti waaye jàppal ne ñooñu itam dese da nga war a xam seeni tur moom ñu yàlla tudd ñooñu itam moom boo leen mënee xam baax na waaye nga gëm ne ñoom ñëpp ay yonent lañ moom teewul ëpp nañ loolu bari nañ lool yàlla tudd na ci alxuraan Adama ak Idrissa ak Nuux ak Huud ak Saalix ak Ibrahim ak Luut Ismail Ishaq Yaquba Yusufa ak Shuaybu ak Ayub ak Zulkifli ak Muusa ak Haruna Suleyman Daawud Ilyas ak Ilyasa ak Yunus ak Zakariya ak Yaxya ak Isa ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooñu la yàlla tudd ci alxuraan Xudar mi moo waxoon léegi ñëpp ci borom xam jàpp nañ ne yonent la woon waaye ñu bari itam jàpp nañ ne du woon yonent wali la min awliyaa illahi taala waaye ñëpp ci borom xam nag jàpp nañ ne yonent la bu ko defee dafa bari ñoo xam tudd leen itam ñu xamaale ko mooy yàlla yónniwul rek xam nga fi ne boo gisee yonent yi mujj nii ñëpp ña nga bàyyi ko fi ñoo asharqul awsat mooy Moyen-Orient te mooy diggante ay Palestine ak Arabie Saoudite Syrie yooyu noonu Moussa foofu la nekkoon diggante Palestine ak Misra Seydina Isa noonu biir Palestine la juddoo Seydina Muhammad gis nga moom xalijul arabi
maanaam ñu bari woon nañ jàpp ne yonente yi foofu rek lañuy feeñ fekk de loolu demewul noonu xëy na loolu maanaam yonente yu mujj waaye lu mën a koy yàlla wax na ci alxuraan ne xeet yépp yónnee na ci ay yonent ay yonente yu ñëw ci Afrique yi am na ñëpp rek ay turc indien yi kenn ku ne am nga si yonente bopp xeet yépp yonente bi Seydina Muhammad nag dafa mujj ci yonente yi yàlla yónni ko ci nit ñëpp loolu moo ko wutale ak ñooñu suñu borom wax na ne wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsusum alayka mooy dafa am ñoo xam ne yàlla da ko net li wax leen am ñoo xam ne jot leen a wax waaye moo wax ne itam waaw mi nga moom lan loolu mooy li ci ëpp solo waaw wa in min ummatin illa xala fiha nadir ak ay yu bare bari mooy umma bu ne yàlla yabal na fa koo xam ne moo leen di leeral lislaam delloo leen ci am na ay yu bare bari mi nga wa in min ummatin illa xala fiha nadir loolu suñu borom a ko wax wa ma kaana rabbuka muhlikal qura xatta yab'atha fi ummiha rasula loolu ba tey ci tegtal yàlla moo kon fépp daal nit ñëpp la yàlla yónni ak yonent yooyu kon gëm ko dégg nga moom baax na su ko dee nga xam ne itam yonent yëpp itam ay ñooyam ci yonent bu leen jéem a maanaam bul weddi kenn daal surtout nun jullit ñëpp lañ gëm nañu Isa gëm Moussa gëm ñi ci des ñëpp chrétien ñoom Isa biñ ko gëmee gëmuñu li ko féete suuf mu Seydina Muhammad waaye ay Moussa ñi ko jiitu mu gëm nañ bu ko dee juif yi itam ñoom gëm nañ Moussa waaye gëm nañu ko féete gëmuñu ñu ko féete suuf ay Isa yi gëmuñu leen waaye nun nag moo tax lislaam loolu rek moom mooy diine ji wér gëm nañu yonente yëpp dégg nga boo leen gëmee itam nga gëm téere yi yàlla wàcce woon ci ñoom téere yooyu nag ñu ko sëñ waxee faqatadun mooy kon li mu yonente yi bokk dégg nga am na xadis bu ci rot xadis bi am na wax waaye nga gëm daal ñoo ñëpp ay yonent lañ téere yi itam am na yoo xam ne yàlla da ko ràññale ci alxuraan lu mel ne alxuraan ci Furqaan ak lu mel ne tawraat ak injil ak zabura yooyu ak suxufu Ibrahim yooyu itam nga xam ko baax na nga gëm ne yooyu ay téere la yàlla li nga ci gëm mooy dañuy gëm ne yàlla moo ko waxoon yonent yooyu fi ne nii nag yi fi des ci ay téere yu mel noonu comme injil yi fi des ni am na maanaam dañ caa soppaxniku fi ne ñeenti injil moo am ñeenti bible moom wax ni benn bokk ci sa morom looy wax loolu day wane te benn téere la woon loolu day wane bi boobu moom soppaxniku nañ ci bu baax alxuraan foo lu wutee ñoom dinañ ci ñëw insha allah alxuraan moom làkk bi mu wàcce woon ba léegi mi ngi fi injil nag làkk bu mu wàcce woon ko ne kenn xamul ko kenn waxatu ko jàpp làkk bi ci gën a yàgg mooy grec bu njëkk boobu li ñuy wax al yunaaniyal qadima te boobu kenn waxatu ko moo tax fi ne soppi ko nañ du mat ñeenti injil yoo xam ne benn bokk ci sama ñeenti bible waaw nga xam ne ci biir bible fi ne boo ko doon yër ni ma ko waxoon keroog da ngay gis liñ ne yàlla moo ko wax ak li Isa wax ak li nga xam ne moom la seen kilifa yi wax lépp dañ ko jaxase am na ñoo xam ne ay gént daanaka maanaam li ñuy wax bolus mooy pôle dégg moom daanaka boo gisee yim dugal ci christianisme kenn xamut nu mu Jean Paul bu mag moom de bokk Jean Paul de moom yàggut Jean Paul de moom ci ñii doy Jean Paul mi ca ñi njëkkoon la bokk ci ginnaaw Seydina yaakaar naa moo jur Seydina Muhammad yàlla mën a xaw ci Injil dañ koy askan yu bari ci moom yoo xam ne moo ko ci dugal daanaka mi nga muy dem rek kon daal nga gëm ne kon lislaam daal moo fi ne moo folli yeneen diine yëpp fi ne moom diine ji waaye nekk jurub lislaam joojee yàlla du ko noonu loolu boo seetloo Sëriñ Tuubaa mu baax mi loolu la mu jàngal loolu moom mooy li wér wax na ne wa xatamal irsaala wa nadaara bi man huda bi fadlihi ansaara bil mustafa xayril wara muhammadi salla alayhi bi jamil xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam
moom Seydina moom moo motul lépp ñu ngi ñaan yàlla defal na tawfeex fekk am na benn laaj xam nu mot lekk mën na ne guddal naa tey ji waaye ñu am sant bismillah waaw waaw daal waaw loolu de mu wax nañ ko mel ne am na nag ay asar yu ci rot sax nag ne Seydina Adama tolluwut ak nit ñi mel ne nit ñi itam day gën di wàññi ko moom am na nag waaye loolu nag asar yi ci rot bi mel na ne am nay wax maanaam du duñ sukkandiku daal yooyu xam nga moom du daanaka am ci lu wér ndax israéliyaat dañ cee dugg bu wér moo tax israéliyaat dañ cee dugg mais tey dangay gis ci téere yi koy nettali yu demee noonu mooy du ma ne waqaay ñu ko waxee waqaay xub du xool badaay xub du xool téere yi nga xam ne moom ëpp naa sax xool moom nga xam ne yaa ñuy nettali yi ci bëri da xaaj boo ko xaaj ñett xaaj maanaam boo xaajoon téeméer xaaj juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yow daanaka bëri yoo wax yoo xam ne dafa rek nee na ñooy nettali xeet yooyu waaye ngir nga am ci lu wér fi ne moo jafe xadis yi koy yi nga xam ne moom lañ ciy waxee tam yu ci bëri yi ci sax daa bëriwul waaye moom mel na ne am na xadis yoo xam ne day juñu lool dama ko cee teewlu waaye mel na day juñu ne nit ñi gënoon nañoo rëy dañoo gën di wàññi ko te am na xadis yu koy tegtal bu loolu nag saxee nag dañoo gis ne ñee moom dañuy wax ne juróom maanaam 60 mètres la doonoon bi mu wàcc moom la lañ wax surtout na zira 60 mètres xam nga fi ne nit ñi léegi 2 mètres la ñu doon gën jaaree Abdou Diouf ñoom nga xam ne ñoo gën a njool ci nit ñi maa ngi jégalu ci ku ma noonu ñi gën a njool ay 2 mètres dañ ko wees ñu ne nag boobu aadama moom 60 mètres amul 60 mètres moom kooku moom daanaka kooku xam nga loolu daal moo xam naa neexut a vérifier ndax am ci lu wér moo jafe waaye mel na ni ëppoon nañ nit ñi moom nit ñoom gënoon nañoo rëy moom loolu am na waaw. benn tarixa la am maanaam seen i tur yi maanaam yonente la boobu tarixa bu mu ko gis ci Sénégal ah yow ñu dëgg moom boo xoolee ba tudd ay nit daal waaw yonente daal moom li ñu wax ci alxuraan mooy aay bi ma jàng léegi mooy yonente moom Seydina Muhammad moo ci mujj ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyyin noonu lu ñuy jàng wa xaataman nabiyyin lu ñuy jàng noonu wa xaatima lañu jàng noonu ñu jàng wars lu ñu jàng wa xaatiman nabiyyin insha allah loolu wér na waaw loolu wér na léegi ngir àggale ci li sëñ bi doon wax rek maanaam jëmmi yonent moom li wér mooy dootu wàcc ginnaaw yonent bi léegi nag am na nag ci biir lislaam ay kuréel yoo xam ne dañuy wax ne seen sëriñ yonent la loolu ba tey ñoom boo demee ci seen biir lu mel ne xaadiyaan ya masalan xaadiyaan ya mooy bu ma seetanteel nga gis genn góor boo xam ne am fulaar bu def nii kooku fi ne xalifa benn tarixa la boo xam ne ba nga ca Inde ñu di ko xaadiyaan ya Mirza Xulam Ahmad mooy seen kër moom mi da wax ne moom mooy Isa mooy Mahdiyu dégg nga yëpp moom moo ko doon te moom fu yaatu la fi ne fu yaatu la waaye ñoom nag ñu bari ay téer lañ ak te mën a yëngu ci xam-xam tubaab yi ñoom lañ gën a favoriser itam moo tax ñeneen leen tumaal ni ñoom tubaab yi leen créé waaye lu mën a xew ñoom dañ lay wax ne xaataman nabiyina wala xaatiman nabiyina tekkiwul ni moo ci mujj ñoom dañ ko am nuñ ko tafsiré noo xam ne bokkut ak li ñu wax ni même ñi ngay wax nii itam boo demee ñoom it dañoo am lislaam ci lañu ne xam nga yonent beneen yonent bu pare itam nekkaat ci lislaam di wax ashhadu an laa ilaaha illallaah Muhammadu rasuulullaah di julli def yëfi lislaam loolu ba tey kenn mënu ko régal daa mel ne wax ja rek lañ def waaye indiwul lu bees dégg nga
kon yonent moom boo xam day ñëw indi sariya boobu loolu moom du ñëw Isa nag ñoom ci la ñuy tegtul daanaka ñu bari ci ñoom boo gisee dañuy woote mahdawi ni mahdi lañ wala Isa te Isa bu ñëwee moom ci biir islam lañ ne moo tax ñoom gis ñu nekkaat ci biir islam waaye nag loolu nag ñu bari dañ ci jaar xam nga ni mu wax rek ñu bari dañ ci jaar ba ne ñoom ay yéefar lañ waaye ginnaaw ñu ñoo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abdullahi wa rasuluhu kooku sëñ bi jullit la wala léegi tur wee muy wax ginnaaw mi ngi koy firi rek di indi lay woo xam ne mas na ko dégg woo xam ne day tegtal ne moom kii moom du yonent bu indi lu yees loolu moom mas na koo jéggal maanaam am ci rafet ñoom yor dal te fexe ba xamal leen nag murid gi nu yor moom mooy mbir mi waaye ñu bari xamuñu ko nag loolu rek laa jox maanaam ñu mel ne de seen yee rek waaye yonent moom dëgg-dëgg bu indi lu yees loolu daal insha allahu taala li suñ waxit lu am solo mooy jëmmi nit ñi moom fi ne gëm nañ docteur yi lu mu leen wax rek dañ koy gëm nañ science itam mboolem lu science indi dañ koy gëm ne tey waa ñu yore ñuy wax wàllu jaww ji rek di wax taw beeg dina taw ak ne tey ñoom dañuy waxaale géej gi dana yéeg du yéeg bu ne suba bu kenn du nappi parce que da nga ne géej gi day yéeg kenn du nappi borom gaal yi waaye li yàlla wax ni amuñ ci yaqin boobu loolu nag moom sikk la ci ngëm maanaam ngëm nag day màgg ngëm bu dëgëree dëgg-dëgg la yàlla wax moom moo lay gën a wóor dégg nga li nit ñi wax te loolu mooy dëgg-dëgg ngëm dëgg yàlla na ko yàlla may bopp maanaam ngëm daal moom wax dëgg yàlla rek fi nii moom jamono ji ñu toll ngëm woyof na lool ngëm pas-pas yi woyof na lool bànneex da ci dugg te suñu borom wax ne wax ne ñoom ñu ci bari ñoo xam ne topp dañuy jël bànneex def ko muy seen yàlla loolu mu bari lool ñoo xam ne yàlla seen yàlla mooy seen bànneex rek ak liñ bëgg loolu mu bari yàlla ci yàlla musal waaye docteur yi ñoom li ñuy wax xëy na fi ne danañ ca bari loo xam ne dana demee nañ koy waxee ndax lu ñu yàgg a seetlu la yàgg ko gëstu ba xam ne nii lay demee yàlla xamal leen ko ñu boole ay mbir yoo xam ne boo ko jëfandikoo lii lay jur waaye yàlla mi nga xam nag moo boole yooyu yëpp nag kooku sëñ moom moo gën a mat a gëm li yàlla wax itam dara du ci jaas moom ña ko gëm dëgg nag fi ne ko leen fekk yàlla dana leen defal tawfeex joo xam ne dañuy wuteeg ñi ci des waaw Sëñ Tuubaa mu baax mi foofu rek la wuteeg ñëpp maanaam ngëm-ngëm moom mësta dem ci docteur Sëñ Tuubaa mësta faju moom wax na ko sax dem ci docteur loolu bokk doon ci mbiram te moom nu ma digal yàlla da ko nattu mësta wér boole ci waaw wax ne yaa kitaabul karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi bi wax na ba tàyyi ne docteur nasara maanaam dafa jaay bokk na ci mu jaayante mooy docteur nasara yi du ko kii yow sëñ passé boobu ko ci àggut na moom yow neexut àgg sax waaye nag xam naa moom daal loola moom ku ci àgg yàlla na la dafa tawfeex joo xam ne moo lay wutale ñëpp yàlla tawfeexal dëgg-dëgg ngam daje Sëñ Tuubaa am na naa def ñaan yaakaar a'uuzu billaahi mina shaytaani Europe waaw moom dëkk bi am nañ Danemark dafa am jàkk joo xam ne ak jigéen moo fay jiite te dañuy gis ay góor di ko jiite parce que c'est 24 laa ko seetaan ko documenté parce que julli boobu noonu loolu koy wérul wax dëgg yàlla waaw li boobu moom du wax li sëñ wax ne moom jàkk joo xam ne jigéen a fay jiite loolu nag ci ñuy xeexal lislaam moom fi ne moom yàlla na ci yàlla def tawfeex waaye lislaam moom seytaane ci moo ngemb kilifa tubaab yu bare bari ngeen ñu xeex ko ni nga ko wax ne am na léegi te loolu doon tut benn jigéen moo ko ñëkkoon def ca Amérique ay fi ne dafa dem ba Europe ak fépp boo leen fekkee jigéen ñooñu bëri duñ muuru yu bon yi jigéen ñi toll nga sol nga xam ne ma pantalon yi moom la ñuy sol góor taxaw nit jigéen taxaw su ko dee ñu maanaam jàkka ji nga xam ne man yaakaar naa mas naa ci gëstu ñoom léeg-léeg ñu woo koo xam ne ak góor jigéen lay doon nga xam ne moom day du ko nëbb mu ñëw jiite fa xaw yooyu ñaawal derul islam
ak yàq darul islam te fi ne yaakaar naa Belgique la xaw ma am na fu mu doon ci réew tubaab bi xaw ma Danemark xaw ma waaye réew ma fi ne jàkka ji fi ne état bi moo koy garde ñu wutal ay policiers yi leen di garde jigéen jooju nga xam ne man diwul naa ko waaye moom fi ne fu mu jël ay garde corps lañ ko xam nga am ñoo xam ne dañuy bëgg a siiw da nga xam nga loolu te am ñoo dañuy bëgg a siiw ginnaaw yow état bi da lay daal jàppale wutal lay garde corps bu ko def di la fay weer bu ko def foo nekk ñu ne am na ñoo xam loolu rek jaral na leen ko waaye loolu ay caaxaan la ngiri lislaam yi daal mboolem borom xam-xam lislaam yëpp maase nañ ci ne jigéen du jiite loolu maanaam fuqahaa yëpp ak ngir yëpp maase nañ ci jigéen mënta jiite sax ay jigéen waxuma la ak ay góor waaw am na nag ñoom ay subuhaat yu ñuy wax mooy koo xam ne jigéen joo xam ne yaakaar naa xam su doon saxaaba yi yonent bi da koo xam ne ko mën ngaa des ci kër ga di yaakaar naa jiite jigéen sa xale yi boobu ay xale ma xam nga xale yi nga xam ne maanaam ay gone yi ñaari at ak ñett ñeent mu day leen ci këram di leen jiite ab saxaabi yi ci loolu la ñuy mooy wane ne loolu kon te nga am mooy tax lii mën naa ne waaye loolu ay caaxaan la xam yooyu daal ci bunt yi nga xam ne ñu ngi koy xeexee diine ji moom ci la bokk lislaam nag moom bunt yi ñu ko xeex fi ne bari na ba ci nii ñee nga gis ca ay siri ñuy rey nit ñi terroriste yooyu loolu ci ni ñuy xeexal lislaam ji la bokk ak ñaawal deram ba kenn du ko bëggati bu gisee fi ne ñu bari di tubb bi fi ne bari na ci àdduna bi même Sénégal bari na ñoo xam ne fi ne gëmatuñ yàlla daal dinañ ci ne nii sax murid gi di tuddoo sëñ bi naan waaye dara gëmuñu maanaam gëmuñu ne yàlla am na fen loolu phénomène bu doy war la te loolu ku ko seetlu nga am nit ñoo xam ne nga xam ne ñii yàlla ci boobu mën nañoo jaay positif wax lu kii te fekk ñoom boo jëflante ñoom la ci gis ne ñii amuñu ngëm maanaam gëmuñu yàlla ci moom gëmuñu ne am na ak ëllëg gëmuñu loolu xorom mooy sax mën a am sax ay sëriñ ñoo xam ne ñu jàppe sëriñ yi ñoo xam ne ci loolu maanaam gëmuñu bi yooyu yëpp dara luñ ci gëm ni amul ndax loolu it fa ne tawfeex la fi ne te ñun tawfeex ji nga am ba gëm ne yàlla am na ni ak tegtal yi ñuy wax ne yii nii loolu gën a tawfeex la fi ne xam ko am ñoo xam ne yooyu xëy na àggul ci ñoom moo tax nag yàlla dafa tawfeex daal xam naa jullit ji moom li gën a war fi ne nii mooy fexe ba xam ne waat lislaam moom ñu ngi ko taxaw lii sëñ bi wax ci buntu yooyu la mooy jigéen yu jiite ay ànd ak góor ay nit ñoo xam ne góor jigéen nañu ñoom dañoo dajale mboolem ñu bon ñi gën a bon rek ñu dajale leen ci jàkka ji ñuy wax ne jigéen ji mu wax ni boo ko gisee bi ni moom du muuru def dara muuru moom daa wax ne moom bokkul ci lislaam waaw bu ko dee sol ay pantalon ñëw taxaw alxuraan mokkulu ci dara waa ji nga xam ne mooy góor jigéen bi mos naa ko déglu moom waaye moom fatiha sax mokkulu ko fatiha naa ne xelam nag lay jëfandikoo loo ko wax mu dugg ci xel wax yoo xam nee na yàlla aramalut léegi say góorub góor loolu yàlla aramalut yooyu caaxaat la xam nga mu ne yoo tey day wax ne yàlla aramalut say góor jigéen ak jigéen yooyu xam nga caaxaat la yoo xam ne kon yàlla defal tawfeex daal yàlla defal tawfeex yàlla sàmm lislaam ji te aar ko te def tawfeex nit ñi delluwaat ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo mujj jàngal lislaam itam la mu doon jàngale yàlla na ko yàlla dekkalaat te àggale ko ci àdduna bépp ba ñëpp xam yàlla xam lislaam xam lii tax a mucc daraja Sëñ Tuubaa